asalaamaaleykum mbokk yi tey nag maa ngi fii ci Touba précisément maa ngi buntu Daaray Kaamil suñu waxee Daaray Kaamil nag ñu bëree bëri fii la seen xel di dem waaye fii fi la ñuy denc téere yi waaye fi ñu koy jàngee tey foofu laa leen bëgg a dugal incha allahu rabbi muy am mbooloo moo xam ni dañoo jaayante ak seen borom bis bu nekk ñu jàngi ñeenti kaamil jàpp naa ne loolu mooy secret Touba ba ngaa xam ñoo ñan la topp leen ma mu dugal leen ci ruq boobu nga xam ni saf sàpp ak alxuraan mbokk yi kaay leen ñu dem mbokk yi ñëw leen bisimilah kaay mbokk yi tey nag bërëb bi ma leen di yóbbu moom la ñuy wax Daaray Kaamil mi ngi nekk ci biir jumaay Tuubaa ji feggoo ak barabu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mi nga xam ne moom moo sos yoonu murit fii ci Sénégal mbokk yi maa ngi nii ci biir Daaray Kaamil muy bërëb boo xam ne bërëb bu saf sàpp la ak alxuraanul karim ndax 1904 ba tey saa yu ñu xëyee dinañ jàng ñeenti kaamil maa ngi sàkku ci sénégalais bu gis vidéo bi nag ma email vidéo bi te nga partagel ma ko ba mu yegg fépp ci Sénégal may ñaan képp koo xam ne partagé nga ko kaamil bu ñu fi jàng daal barke bi yàlla na la dal yaag sa njaboot barke alxuraan jëmu ji nag mooy Serigne Abdourahmane tey moom lañu war a àndal mu leeral ñu lan mooy cosaani bërëb bi ak ndaka la ñuy saytoo ñi nga xam ne ñooy jàng kaamil bi jamono ju nekk nañ ànd ak moom mbokk yi. ñoo ngi nuyu bokk jullit yëpp di leen siyaara te ñaan suñu ko def fekk ñëpp ci jàmm jiital ci biir loolu nag Cheikh Mouhamadou Mountakha mi xalifatul Xadim ñaan si borom yàlla gën a yàggal lool ci gën ko dolli ndam te ñu ànd ko moom lépp tey jii nag sëñ Bassirou ñoo ngi ci barab boo xam ne Cheikhul Xadim moo ko tuddee Daaray Kaamil tur woowu ci làmmiñam da ko génne mag ñi wax ne bi mu demee gànnaar 1903 te déwén sal ko samp mi 1904. muy mbooloo moo xam ne daal ñaar fukki nit lañ ak juróom-ñett benn yitte képp lañ am ci kaw suuf mooy saa yu ñu xëyee dinañ jàng ñeenti kaamil bis bu delsee mu nekk ñaar fukki kaamil ak juróom-ñett. sax mën ko foofee nag ca gànnaar 1904 ba na gànnaar jeexee ca 1907 mu ñëw fi ñuy wax ci yéen Jolof am fa juróomi at yam fa am foofu itam da ko sampee ci saasi nga xam ne 1904 joojee ñu ko samp ba tey ji fii ñu taxaw di wax nii mos ñàkk am benn bis ci loolu tam ay waxama am na lu mu ci déedéen wax ne bis bu ñu xëyee amut nangam dana xew wax ca la mu cay wax kon bi mu ñëwee Jolof juróomi at yam fa am noonu lañu ko wéyale foofu tam ña ko fa yoroon ñëpp xam ne na leen foofu nag la ko defee ñaar fukki nit ak juróom-ñett la soppee fukki nit ñaar ya def ko ñaar fukki nit ak juróom-ñett ña ko ñëw ci gànnaar xamee sa seen tur ñi nekk ci ñi Jolof itam ñaar ko juróom-ñett yi ko yoroon xamee sa seen tur ña ko jiitu woon ñëpp xamee na leen noonu la fa ne ba Jolof jeex 1912 njëlbéen ga mu soog a dem ne njaareem fukki at juróom yam fa am tam noonu la ko wéyale ci wetam foofu tam ña ko doon saytu ñëpp xamees na leen 1904 bi ko Serigne Touba sosee ba 2025 kaamil bi musta taxaw bis bu nekk dinañ jàng ñeenti kaamil kon yéen ñi may topp te mën a calculer maa ngi saaku ci yéen ngeen calculer ma ñaata kaamil lañ jàng ci bërëb bi ñaar fukki nit ak juróom-ñett yi nga xam ne nag ñooy taxawee liggéey bi saa su nekk xalifa bi moo leen di tànnal boppam dinañ seet ci ñoom ak ragal yàlla ak mokkal téere bi boo leen gisee rek doo yëg ci ñoom lu dul alxuraan ndax ñoom ci seen bopp kenn ku ne yor na daara biir këram xam naa ne di nga laaj ni ñii seen liggéey bi rëy na de ñaata lañ ciy fayeeku waaye wallaahi lazimi duñ ci fayeeku benn dërëm dañ koy def rek te yàlla rek tax ndax dañ koo jaayante ak seen borom. waaw ñi koy jàng ni wax naa ko ñaar ko te juróom-ñett la ñu doon yoo xam ne koo fi gis rek xalifa daal di murid moo ko fi dugal maneen pexe mënu fee dugal nit ak juróom-ñett ñoo koy saytu waaw suba gi ñaari kaamil tisbaar ci benn takkusaan benn muy ñeenti kaamil waaw juróom-ñaari fan yi di 28 ku fi nekk nag am na sart yu bari yoo xam dañ la koy teg ndax koo ci xas bokk moom amatul fenn fooy jëm amatul fenn fu ñu la may nga jëm fa amatul bis booy noppal bis bi yàlla sàkk ci liggéey bi ngay nekk loolu moom mooy li fi ne ak jaayante daal la ñi fi nekk nag moom ay dongo yu ñu liggéey loolu la ñu muy barab boo xam ne mas na ci kaw suuf li fi alxuraan wàcc amul barab bu wàcc mos wàcc ci kaw suuf ba ci ñaar fukki nit ak juróom-ñett yi nga xam ne ñooy taxawu liggéey bi saa su ne lim bi ku ci manqué xalifa bi mooy xool keneen ku la remplacer waaye lim bi du manqué semaine bu nekk nag ñu jàng ñaar fukki kaamil ak juróom-ñett secret 28 boobu daal xawma lu mu doon maa ngi ciy profité di ñaanal yàlla Sénégal yàlla fi yàlla doole jàmm te musal ñu ci fitna ñi nga xam ne tamit ñi ngi tasaare liggéey bi jamono ju nekk ngir dooleel alxuraan ci réew mi yàlla leen yàlla doole tawfiq barki alxuraan moom lim ci wax boppam ñëpp ñu bari dégg nañ ko wane na ne mooy sama lépp wane na ne ci laa jaamoo sama borom ba àgg fi ma ci àgg ci laa liggéey sallallahu alayhi wasallam mooy xasidaam yi ak leneen liggéey yi mu ko liggéey yëpp ci alxuraan la ko ballaloo ci la ko liggéeyee macha allah mbokk yi muy barab boo xam ne barab bu ruqe la ci biir jumaay Tuuba ñu bëri yàgg nañu ñëw jumaay Tuuba waaye yaakaar naa barab bi ñi fi yegg si bëriwuñ muy barab boo xam ne nag Sénégal gépp ko war a sagoo kon mbokk yi like leen vidéo bi ba mu yegg fépp te ngeen tasaare ko mbokk yi déglul ma saa ci wax la gis nga bërëb bii ñi ko xam dëgg di ay kilifa ak lu mu mënti doon lépp lu ñuy bëgg a tàmbali ci àdduna ak lu mu mën a doon danañ ñëw ci jëmm yi sàkku fi ñaan aajo ju ñu am tamit danañ ñëw fii nii dañuy am tawat sax ñëw fi sàkku ci ñoom ñaan ci barkeb alquran bërëb bi nag war naa mën lool ndax fii moom saf na sàpp ak alquranu karim dinaa bàyyi numéro sëñ Abdourahmane ci suuf incha allah
آمين.